Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk di wax ne nun day dippi bi nga xamee ne ñoo ngi fii ci kaw suuf di dund day mel na dañuy dox wutali sunu borom tabaraka wa taala dox boo xam ne day mel na jege na lool ñu egg fa ndax dox la boo xam ne bépp bis boo xam ne jàll na mi ngi ñuy jegeel àllaaxira di ñu soriloo àdduna. loolu moo tax ñu aajowoo lool jéem a dogi yoon woowu nga xam ne ca lañ mën a jaar te duñu yuqat duñu tàyyeel ba egg ci borom bi tabaraka wa taala. loolu nag ngir ñu am ko faaw ñu teewlu ci suñuy xol ne yoon wi nga xam ne fa la ñu dox jëm day yoon la wu gudd yoon la boo xam ne buñ ca doxee ba caa egg waruñoo sànq effort ak góorgóorlu yi nga xam ne léeg-léegi ñu di ko amal ci ay jaamu yàlla. waaye waxtu woo xam ne ñu ngi góorgóorlu googu dañ ko war a desal ngir li nga xam ne moo des yoon woowu nga xam ne ñoo ngi dox te eggagun. ndax fii ci kaw suuf kat dañ ñoo bind wàcce ñu fi ngir ñu jaamu borom bi tabaraka wa taala dong ni ko yàlla waxe ci alquranul karim. te jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala kat du dog mukk du wàcc kenn li feeg nit kaa ngi noyyi li feeg nit kaa ngi dund. borom bi tabaraka wa taala wax na yonente bi ne ko na nga jaamu sa borom ba keroog faatu di la dikkal. mbokki jullit yi yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafay tagg ñi nga xam ne dañuy sax ci jaamu yàlla duñu tegg seen tànk. bi muy wax doomu aadama ak ni ko yàlla binde bu ko aw ay jotee mu nekk nit ku fër-fëri ku jaaxle su ko aw yiw laalee mu terewu ci def aw yiw def lu baax daa tagg am ñum génne wax ne illa al musallina alladina hum ala salatihim daimun lu dul ñi nga xam ne ay jullikat lañu yoo xam ne dañuy sax waxtu wu nekk ti jullil borom bi tabaraka wa taala. te loolu mooy nit ki sax ci jaamu yàlla bañ a teggi tànkam. borom bi subhanahu wa taala dafa tagg ay yonenteem ci sax goo xam ne dañ koo saxoon ci jëf-jëf ju baax bañ a teggi seen tànk ci benn laxza. kenn ngi nii ci ñoom yonti yàlla Isa di wax ne borom bi tabaraka wa taala day bokk na ci lim ma sant mooy dénk ma ko mooy may taxawal julli di taxawal joxe azaka li féeg maa ngi dund wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayya. mu mel ne jaam bi sax boo xoolee li ko yàllay faye muy aljana buy wax ay xéewalam ni muy nekk lu sax du dag mukk day mel ne loolu lim ko war a jàkkaar lool moom it mu jaamu yàlla goo xam ne du dagg mukk daa war di sax ca teg ca tànkam ba keroog muy wuju borom bi tabaraka wa taala. borom bi muy melal aljanna jim dig ñi ragal yàlla daa wax ne ukuluha daimun wa dhilluha meññen ma day sax du jeex du dagg ker ya day jot sëkk du wàññeeku du manki xéewal ya noonu ukuluha daimun wa dhilluha. mbokk jullit yi loolu moo tax mu jaadu ci jaam bi mu teg tànkam ci al istiqaama sax ci topp yàlla ci waxtu wu nekk ba keroog mu ngi dajeek borom bi tabaraka wa taala. lu tax mooy loolu la yàlla sant ab yonenteem sant ko jullit yi nga xam ne ñoo ko topp. ñoo ngi jàng ci alquran borom bi di wax ak yonente bi naan ko fastaqim kama umirta wa man taaba maak. na nga teg sa tànk fi la ko yàlla tegloo comme niñ la ko digalee ak képp koo xam ne daa topp sa ginnaaw képp koo xam ne laa gëm.
loolu it muy al istiqaama muy sax ci topp yàlla mooy ndénkaaneel sunu yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sufyaan ibnu abdillah athaqafi nee na bis damaa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg nga wax ma ci lislaam wax kàddu goo xam ne du ma ko laajaat keneen sa ginnaaw. mu ne ma gëmal yàlla sa boroom te jub koccu teg sa tànk ci li nga xam ne moom mooy yoon wax. mbokki jullit yi al istiqaamatu ak continuer ci topp borom bi tabaraka wa taala li tax mu am solo mooy daa bokk ci melokaanu jaami yàlla yi nga xam ne yàlla dafa seede seenu ngëm yàlla da leen koo nangul. inna alladina qaalu rabbuna allahu ñi nga xam ne dañoo déclaré yàlla mooy seen borom summa staqaamu la ca topp mooy xéewal ya ca topp tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. loolu moo tax mu war ci kenn ku nekk ci nun mu jéem a teg tànkam ci topp yàlla sax ci jëf-jëf ju baax ba keroog muy wuy ji borom bi tabaraka wa taala. li tax nit ki war a sax ci topp yàlla bañ a teggi tànkam mooy xam nañ ne am na weer wu barkeel wu tedd wu ñu tàggu tool bu yeggul. ay fanam wéy ay guddeem jàll jullit ñi tàggutoog moom mën naa am ñu jële ci ay xol yu sell seeni bakkan sell ci jëf yu baax yoo xam dañ caa nekkoon. waaye nag kiy def loolu bu settantalee boppam settantalaat ñi nga xam ne ñoom lay dundandool day yëg ne lu bëree bari ci nit ñi ak moom dañuy góorgóorlu lool ci weeru koor ci jëf topp borom bi tabaraka wa taala seen kémtalayel kàttan. waaye nag bu weeru koor jàllee rek ñu daal di wan ginnaaw li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla niñ ko doon defee. fàtte ne borom bi tabaraka wa taala diglewul loolu diglewul kenn mu di ko jaamu ci weeru koor di ca góorgóorlu yeneen weer yi nga bàyyindi ko. waaye dañoo digal ñu jaam ko ba keroog ñuy dajeek moom. fàtte ne jaam bi wërta nekk jaam boo xam ne day nekk rek abdan ramadaniyan jaam boo xam ne weeru koor rek lay xam yàlla bu weeru koor jàllee fàtte ne boroomam. waaye nit ki daa war nekk abdan rabbaniyan jaam boo xam ne toujours ma nga fa boroomam ma ngay topp boroomam. mbokki jullit yi sax ci topp yàlla góor-góoral ci topp yàlla bañ a tegg sa tànk loolu daa bokk sax ci màndarga yi nga xam ne mooy wane ne nit ki lu baax lim doon def yàlla nangul na ko. li baax lim doon def yàlla nangul na ko waaye waxtu woo xam ne daa bëgg a teggi tànkam ci lu baax lim doon def loola li muy tekki mooy am na ndigal lu ko yàlla santoon muy matal kóllëre goo xam ne koo séqante woon ak boroomam maa ngi koy fecc. te borom bi tabaraka wa taala dañoo aaye loolu wala takunu kallati naqadat gazlaha min baadi quwatin ankaasa. bi muy misaal ci fecc kóllëre dañoo aaye ñu bañ a mel ne jigéen jooji ñuy wax ne am xelam daa matut woon mu nekkoon biir Makka su jëlee ak buumam ràbb ko ba mu egg mu daal koy fecc waat. loolu mooy tolloog nit ki doon jaamu boromam tabaraka wa taala di sonn ci weeru koor ba mu jàll mu teggi tànkam day mel ne kóllëre googi daf koo teggi daf koo wan ginnaaw. mbokki jullit yi sax ci topp yàlla bañ a teggi sa tànk loolu am na ay meññet ak i njariñ yu bëree bëri yoo xam ne jaam bi nga xam ne moo koy taxawee dana ko jural. la ca jiitu mooy dana dolli ngëm yàllaam bépp jëf ju baax joo xam nit nga koy jëf loolee su ca continuer day dolli ngëm yàllaam. innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. kon loolu mooy lan mooy topp yàlla day xëcc ak topp yàlla. Urwatu ibnu Zubayr day wax ne nit day saa bu jëfee jëf ju rafet ba yeboo nga xam ne jëfam ju rafet jooju am na ay mbokk yoo xam ne moo ko jiitu wala boog ñoo cay toppaat waaye daal am nañ mbokk. bu jëfee jëf ju ñaaw ti ba yeboo nga xam ne jëfam ju ñaaw jooju am na ay mbokk ndax alxasanatu tadullu ala uxtiha rafet bu di def rek ba yeboo nga xam ne rafet jiitu woon na ko waaye it as-sayyi'a tadullu ala uxtiha ñaawteef bu mu def it am na ñaawteef bu ko jiitu woon kon rafet day jur rafet waaye ñaawteef day jur ñaawteef. kon li tax nit ki war a góorgóorlu ci jëfe li ñu tuddee al istiqaamatu wala sax ci topp yàlla bañ a tegg sa tànk mooy daf lay jural ngëm yàlla gu dolleeku. ñaareel bi ci ay meññetam mooy mahabbatullahi taala nit ki su fekkee ne mi ngi continuer ci topp yàlla yëm doon def di góorgóorlu dana ko jëral cofeel goo xam ne yàlla dana ko ameel
yàlla dana ko bëgg yàlla dana ko bëgg. ñun ñépp xam nañ ne xadiisul qudsi ba yàllay wax bokk na ca la mu waxoon mooy wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu ba xadis ba jeex. mooy jaam bi du deñ di ma jegeñ lu ci ay nawaafil te mooy sax ci jaamu yàlla ba day mujj yàlla bëgg ko ba xadis ba jeex. kon ndekete sax ci jaamu yàlla bañ a teggi sa tànk da lay jural cofeel goo xam ne yàlla dana la ko ameel. ñetteel ba mooy sax ci jaamu yàlla dana jural nit ki yàlla faral ko ay bàkkaaram ak i ñaawteefam yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne waaw bu fekkoonte ne kenn ku nekk ci yéen ak dex daa nekk ci buntu këram bu fekkoonte ne ak dex daa nekk ci buntu kër kenn ci yéen mu cay sangu juróomi yoon ci bis bi ndax dana deseeti benn tilim ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom yi mel tamit day far ay ñaawteef te kii sàmmonteeg julli juróom yi waxtu wu nekk li muy tekk mooy ma ngay sax ci jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala. mu bokk ci ay meññe tamit mooy da koy muccal ci ay tartar ak i njàqare ndax jaam bi su fekk daa nekk koo xam ne ku xam yàlla la ku yittewoo boroomam ci waxtu yépp bu nekkee ci ay xat-xat ak bu nekkee ci waxtu woo xam ne dara jotu ko waxtu woo xam ne dafa féex waxtu wu nekkee ci ay tartar tamit suñu borom tabaraka wa taala da koy wuññil njàqare yooyu ni mu ñëwee ci xadiisu Abdullah ibn Abbas taarraf ilayhi fi raqaa'i yaarifka fi shidda. meññet yooyu bokk na ci yi nga xam ne am na ko muy sax ci topp yàlla mooy dana jural nit ki waxtu wu nekk ab xolam na dakk jokkaloo ak borom bi subhanahu wa taala ndax kii sax ci topp yàlla bañ a teggi ak tànkam li mu koy jural mooy ak leer ci xolam ak sax ci xolam ab xolam mu wéer ko ci yàlla wéeru ci yàlla te nag wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. bu bokk ci ay meññe tamit mooy dina fegal nit ki ba du nekk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan du dund ak càggante moom nga xam ne yàlla da koo ŋàññ ñi nga xam ne ñoo ko amee tere yu nit bu kenn melowoo melokaanu càggante bal tere yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax nag mu bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan wala takun min al ghafilin te ku ne xam na na sàggante li muy xëcc di ko yóbbu ci nit ki mooy alkande ak pertange. moo tax ñuy wax ne bakkan su ko nit ki exploité wut ci topp yàlla fa mu koy jural mooy da koy yóbbu ci ak mooy yàlla. kon sax ci jaamu yàlla bañ a wan ginnaaw jaamu yàlla dana jural nit ki fegal ko bakkanam ba ju tàbbi ci ay càggante. bokk na ci meññet yooyu it mooy dina ko jural subutul ajri inda al maradi wa safari. même nit ki dana nekk ci feebar am ngànt wala mu nekk ci ab tukki am ngànt ba lam manoon jamono yim wéree bi mu feebaree mënu ko lam manoon jamono yim nekkee ci dëkkam bi mu tukkee mënatu ko borom bi tabaraka wa taala di ko fay ci jamono yooyu nga xam ne mënatut jamono yi dem na ba mënatut teewul yàlla borom bi subhanahu wa taala di ko bindal tuyaaba ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne jaam bi day bu feebaree wala mu nekk ci ab tukki dañ koy fay di ko bindal tuyaaba ca nam doon jëfee lu baax ba mu wéree ak jamono yim nekkee ci ab dëkkam tukki wut jamono yi amul ngànt. juróom ñeenteel bi ci meññet yooyu nga xam ne dina am ci kii topp borom bi subhanahu wa taala bañ a teggi tànkam mooy nag dana ko jural xusnul xitaam mooy mujj gu rafet jaam bi lu deñ mukk di góor-góorlu di xeex ak bakkanam ci topp yàlla bàyyi araam ba day mujj maanaam ak dogoom day dëgër lool aw melokaanam nekk melokaan wu sax woo xam ne topp yàlla rek lay xam ba day mujj ci loola lay nekk ba faatu dikkal ko. loolu mooy tolloog yusabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira wa yudillu llahu zalimina wa yafalu llahu ma yasha. bi ci mujj ci meññet yooyu nga xam ne topp borom bi subhanahu wa taala sax ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla bañ a wan ginnaaw jaamu yàlla bañ a teggi sa tànk am na ko ci ay njariñ ak meññet mooy sabab la ci nit ki dugg aljanna. xam nañ ne jullit boo gis muy dox tey li ko bàyyi ci kaw suuf li muy yittewoo mooy dugg aljanna texe ëllëg. loola dana ko jural nit ki li nga xam ne moom mooy teg sa tànk ci al istiqaama teg sa tànk ci sax ci lu baax bañ a teggi sa tànk.
Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax Bilaal ci waxtu jullik fajar na ko yow Bilaal xanaa dooma xibaar dooma nettali jëf yi ngay jëf ci lislaam jën jëf nga ci ëpp yaakaar man kat dama dégg yëngutug sa ñaari dàll yi ca biir aljanna. Bilaal na ko amul jenn jëf joo xam ne jëf naa ko day te ma ëpp ca yaakaar lool ju ma xam lu dul na daal saa bu ma jàppoo saa bu ma laabee moom moo xam guddi la wala bëccëg dinaa julli ci laab goog yi nga xam ne moom laa jàpp woon wala ma laab goog yi nga xam ne moom laa amee dinaa ci julli loo xam ne soob na yàlla ma julli ko dinaa ci julli ñaari rakka. loola mooy lan mooy loolu yi mu saxal muy ak jaamu yàlla saa bu jàppoo rek daal di julli loola moo ko jural lan aljanna jooju nga xam ne moom la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam seedeel. kon ndekete al mudaawamatu wa sabaatu ala taa yujza saaxibuhu aljanna. sax ci topp yàlla bañ a teggi sa tànk li muy jural nit ki mooy aljanna ju ko borom bi subhanahu wa taala di faye. allahuma inna nasaluka sabata fi l amr wal azimata fi rusd wa nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.